yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Bator Gaye matamoon damel coow la ko toppe woon foofee lu ko raw topp na président Macky Sall. L'Observateur nañu saafara far na jur jàngoro li mu jël dogalu wéyal mandat juróom-ñaari at bi bari nañu ko ci mere ca ñooñe yéen kaay bi nañu Imam Mbaye Niang ca la bokk ne moom Imam Mbaye Niang bi nga xamante ne ji Macky Sall leeral na ne dafay wéyal mandat juróom-ñaari at bi ni ko conseil constitutionnel digalee moom Imam Mbaye Niang moo njëkk a takk ay bagaasam génn ci biir Benno Bokk Yaakaar bu nuppi delloowaat ndombal tànku secrétaire élu ba ñu ko joxoon ci assemblée nationale lu tax mu nañu ci L'Observateur reeru gor bu tuuroo ku reer jàmm nga gor ak ngëm-ngëm dafa bokk ci li nga xam ne moo di wàllu politique da cee am solo maanaam éthique. Journaliste L'Observateur ne ko ndax laata ngay dem waxtaan nga ci loolee ak président Macky Sall mu ne leen déedéet ndax aw ma occasion toog jàkkaarloo ak moom ngir wax ceeg moom ba tey Mokhtar Gaye bu L'Observateur rek waxtaan yi mu séq ak Imam Mbaye Niang ma nga naan ko ca yàlla moo wax ci alxuraan ne digee loo deful loolee dafa araam ndax boo jàkkaarloo nag Macky Sall di nga ko waxee noone mu ne ndax bu boobaa dina jar ma ko koy fàttali ndax moom président Macky Sall président la du n'importe qui xam na li muy def du jar ma ko koy fàttali doomam ji ci gouvernement bi di Mame Mbaye Niang waa L'Observateur ne ko nan la gisee lu ni mel ak sa démission ci biir Benno Bokk Yaakaar mu ne leen waxtaan naa ci ak moom donte sax sama diggante ak moom diggante doom ak baay la waaye terewul ñun ñaar ku ci nekk ci ñun da ngay respecté sa ngëm-ngëmu morom. L'Observateur nañu te nag maire yeeg ñaxtu yi jëm ci président Macky Sall yamu rek ci Mame Mbaye Niang ne waa Y'en a marre ñoom it mere nañu ko Fadel Barome yi coordonnateur yu Y'en a marre nañu ci biir L'Observateur Macky Sall askanu Sénégal gi yëpp la nax waaye nag na waaj te xam ne mbir mu di sedde ci moom noone danañu ko xeex kii di Idrissa Seck nag L'Observateur nañu moom du dara lu mu bàyyil Macky Sall bañ na ko ba démb ab janok taskatu xabaar yi la gonte woon ca këram ga nekk ca Point E amul lu mu yàkkul Macky Sall Idrissa Seck nañu Macky Sall xamee woon nañu ko ak cuune akuk tële waaye léegi nag daf cee dolli ak goree di ñàkk ngor ne li mu def mu di wax ba mu neex la nga dellu ca gannaaw loolee du jëfi gor ci xët mu njëkku Grand Place Idrissa Seck ndaamal Kajoor njiital parti réew mi ba am waat fa wax ja mu di Macky Sall xamoon nañ ci moom ak tële ak ñàkk mën waaye léegi daf cee yokk ak ngoreet yi enquête dina kay nañu lee xew Idrissa Seck da cee boole ak njëppite moom ndaamal Kajoor ay kàddoom ci xët mu njëkku journal bi mun nañu fa wax loo deful dafa araam ci kanamu yàlla Sud Quotidien nañu Macky Sall yëf yi mi ngi bëgg a wex ci moom xat ne gaañu ñoo ngi ko koy samañ ne li nga xamante ne ji moo di mandaam bi ñu doon xaar mu def juróomi at léegi mu ne juróom-ñaari at lay def ñu bëri nanguwuñu ko kenn ca ñàkk nanguwul di Alioune Tine ci xët mu njëkku yéenekaay bi muy xam le new leela ak dellu gannaaw la ci wàllu démocratie Idrissa Seck ak waxam ji yéenekaay yu bëri xëyandool mu di li mu ne Macky Sall xamoon nañ ci moom incompétence mu di tële léegi yokku na ci déshonneur mu di ñàkk ngor Aboubacry Mbodj bu radol ne ñu Macky Sall daf ñoo nax la Sénégal nañu dogal bi mu jël moom Macky Sall fas yéene wéyal mandat juróom-ñaari at ñi fare ci kujje politique yi nanguwuñu ko ñoo ngi koy jébaane waaye Macky Sall ay farandoom tooguñu di ko seetaan ñoo ngi koy défendre bu baax a baax bàyyiwuñu ko ak ñi fare ci kujje gi La Tribune ne ko romb nañu défendre fi mu nekk nii kay ñoom waa APR ñooy songe ñi fare ci kujje politique gi ñoo ngi ñaawlu li Macky Sall def dañ ko cee mere waaye li nga xamante ne ji ñooy àndandoom ñoom duñu ko bàyyi fépp fu gaa yi kupp rek ñu fay Mame Mbaye Niang di ministre de la jeunesse nañu ci xët mu njëkku La Tribune fi ñu toll daal amul dara lu nit mën a wax baa moo def ko mu bettuñu lu ñëw rek xamoon nañu ko rawatina nag muy lu jóge ci Idrissa Seck Le Témoin mel na ko naan ko sa bàyyee ci jiitu Imam Mbaye Niang moo njëkk a wane ginnaaw ci biir Benno Bokk Yaakaar journal bi dañu te nag yëf yi yamul foofee ndax fii ci réew mi ak ci doomi Sénégal yi nekk ci bitim réew mu di diaspora waxi Macky Sall yi mbetteel ak yaakaar ju tas lañu ci amee Walfadjri nañu bennoo gawoon ci wetu Macky Sall président Macky Sall ba mu waxee la muy wax ba noppi daanaka bennoo ko dafa mujj jaxasoo Imam Mbaye Niang génn na ci biir Benno Bokk Yaakaar Hélène Tine déception la amee déçu bokkut ak wuute ko yaramam simmeeku jamono ji yéen a kaay mi ne tey nag des na ne waa parti socialiste xaar na ñaar ñii dañoo ànd ak ki nga xam ne moo di Macky Sall ak dogal bi am ca ñoo xamante ne ji ànduñu ca Grand Place dañu xanaa loolee beneen parti socialiste la bu nekk ci réew mi beneen parti socialiste bu bokkut ak bi Ousmane Tanor Dieng jiite ne bu dee parti socialiste boobee dogalu Macky Sall bi ànd nañu ci totalement mu di mandat juróom-ñaari at bi di référendum yi référendum yooyee populaire nañu luusa nga ca ndax date bi ñu ko jàpp ngir def ko ca date ba daa am borom dañu ne ñaar fukki fan ci weeru mars atum 2016 ci la ñu koy def te bés boobee day tombanteeg bés bi ndawi quartier yi di màggale journée mondiale de la jeunesse ci diwaanu Fatick Abbé Roger Gomis dañu ci xët mu njëkk yéenekaay bi faaw ñu def fi jéego ngir bàyyiloo xel kilifay réew mi ci boobile date populaire nañu ndawi quartier yi nee nañu date ba bu ñu ko soppiwul dem wuti beneen date balee nag seenub date ñoom dañuy boycotté référendum